ay bugan dajale nga senegal amul gauche amul droite ñep tew nañu te lolou dara warul ko luddul sax jom ta dama ko fekk kérok ba ngay joge ndar wal fajiri nga ma fekk ma tok nga ñew jox ma loxo lima grand wala père la wax maneko waaw fils maneko dama bëgg liggéey te jom rek ma yëkëti moma jëlé ndar te dama bëgg ñu and nga jappalé ma ñu liggéey mu yobbu mu ci ginaaw studio bi ni ma ta grand lo ci xamul de mën na no passé fi de maneko ah mu ne ma waaw mën na no passé fi maneko kon nan dem waye ñu tek ci ay wër bugan créer lo xamanteni ni ab geewal ñu mewuko ci bir entreprise bugan créer ab syndicat ñew woma père maneko wa fils mu ne ma dama créer syndicat maneko xam nga luma la bëgg yëgal Cyril Lamine sama xarit la saw may wacc fi la jaar ci bureau mu lamb troal bi am luma jox buma indil problème mu ne ma grand père maneko wa mu ne ma rew mi rew démocratie la jappale ma ñu wut syndicat ndax suñu droit mat lolu lepp mu di jom ak ful la xam fim bëgg xam fim jëm am ambition bi xalé bu am fit bo amul won fit do mën li li ko amul fit mënuko fi nga joggé kéro ba ngay ñëw di wax ak man ak tay ji ma jakkar lo yow bo xolé parcours bi nga and succession ma su bax si muñ ko lol bu ko muñul won du ko fa fek bu gan ya am jom ndaw ñi am nan lon roy de ndaw yi riim mi am nan lon roy ki nga delal njangam ngoram fidelam am fulle am fayda ken deg ko ci lu ñak fayda mi ngi ni moy le premier ministre mohammed bun abdallah john sa wul la degge rek fidelité nga woné sa kanam sa digënté ak le président de la république macky sall réew mi nonu le bindo ndaw ñi am na nonu lu roy ñu am fulla ñu ni abdou aziz gueye sa xarita nga né tok sarak bëgg la lol liñ tok yépp ci yow lay wax waye bu gam ah bak nga ñak de gëwul yi ngay soru gëwul yi nga jël ki nga xamantene modi sunu sak jël ko tuddi ko isidio bi muy alhaji mansour gorsi